Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك هاموا سراعا لإحياء الجنات باعوا فضولا بشكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع صمد لا ذكر حند ولنا في المقالات لناسب الغروف خلد الرباح يا من كفاه الخروج والنباء وديو يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا وديو يا رحمن yàkkamti woon nanoo wuy si woote bu mel nii ndax ki ko woote jar na ko kim koy wooteel itam jar na ko muy Serigne Alioune Khawass yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun sawar nga ñu woola ci mbir moo xam ne dañ koy tudd di ko tudd ndax liggéeyal na ko boroomam liggéeyal na ko sëriñ bi waaye liggéey na ko ci biir mbokk yi itam moom Serigne Alioune Khawass kon jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun cawarte ngay àndal booy wuy si woote boo xam ne dañu ko cay tudd bu baax a baax di ñaan suñu borom nag ni ko sëriñ bayti tàmbalee muy ba mu xëyee rek daaree alquraan yi wuy si ko ñu jàng fi lim bu tàkku ci alquraanul karim durus fi xaside sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul togg fi ay ñam joxe ko war a toog nii nag waxtaan muy ñaan ñun ñëpp ñu ànd ñaan lépp luñ fi jàng ci alquran
jàng ko fi ci ay xasiida def ko fi ci ab yool sunu borom jote la ko ca mu fekk ko fa nga xam ne fa la nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la fa nekkal sunu borom dolli ko ci ay daraja dolli ko ci ay leer dolli ko ci ngërëm. lii nag dafa nekk loo xam ne xëy na lu yees la loo xam ne dañ ko yaatal waaye mën naa wax ne nekkut lu yees ndax naka jekk mbokk yi buñ fi masaan a daje daanañ nekk ci biir kër gi di waxtaane ak mbokk di waxtaane mag ña di waxtaane seeni jikko yu rafet ak ànd bu rafet ba ñu àndoon. sëñ Bayti ne lu baax deesu ko yelu dañ koy biral moo waral mu génne ko fii ci mbedd mi ñëpp toog yu baax yooyu nga xam ne daanañ ko wax ci biir kër gi ñu koy waxtaane fii ci biti ngir xëy na am na ñoo xam ne daawuñ ci jot buñ ci jotee mën na nekk njariñ ci ñoom. looloo waral mu ne nañ ko génne ci biti ndax lu baax boo ko dee def ci ak ndànk bu yàggee itam nag nga génne ko wàññiwul dara. lislaam sax noonu la sosoo dañ ko daan def ci julli yu njëkk ya ci ak nëbbatu ba dem ba xam ne jot na nag ngir ñu génne ko ci penc mi ñu génn ci penc mi di julli ak luñ ca mën a fekk ñu ca. looloo waral kon mu ne rek nañ ko indi ci anam gi nga xam ne noonu lañ ko indee ci atum ren jii di ñaan yàlla itam nag niñ koy defee rek ci yu baax yépp at mu ñëw ren bu déwénee dàq at ma weesu te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. programme bi xam naa dañuy bañ a guddal ndax waxtu wi mi ngi dem danañ jox sëriñ Modou Habib Amar moom mi nga xam ne mooy yëkkati kàddu ci turu sëñ Bayti dalal gan ñëpp ay gan laa koy tudde waaye kenn du fi gan ndax ñun ñëpp ci kër gi lañu bokk ak mbokk taalibe yi nga xam ne itam fekk si nañ liggéey bi ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne itam ñu ngi ci biir liggéey bi. sëñ Modou Habib Amar moo yëkkati kàddu googu bu ko defee mu sant itam santal délégation yi nga xam ne teew nañu fi sëriñ bi bu ca noppee rek incha allah ñu wéyal programme bi sëriñ Modou Habib Amar kon ñun ñëpp ñu maase teewlu kàddu yi nga xam ne moo war a bàyyi ko ci moom incha allah. ci ndigalul sëriñ Bayti Amar mi nga xamante ni moom moo woote woon bis bu am solo bii nga xamante ni bisu fàttaliku ak ñaanal sunu maam ju baax ja muy sëriñ Alioune Khawass Amar mi nga xamante ni fàttaliku ko lu yàlla la buñ ko defee war nañ koo def buñ ko deful war nañ koo def ndax moom day la ko waroon ci digganteem ak boroomam matale na ko ba mat sëkk la ko waroon it ci digganteem ak mbokk yi def na ko ba ma mat nga xam na ni bi fi waajuram wu tedd wa nga xamante ni mooy sëriñ Bayti Ndongo Joor boroom sariya ju wér ja ke waan wéetal boroomam te jéemul nga xam ni demoon na ba yegg ci bi mu faatoo sëñ Bayti Ndongo Joor maam soxna Amar bi mu yegg see fekk sëñ Ibra Joor ñoom di ko taxawu ba di ko denc dañ leen sulli leen sama baay sulli leen dama koy yóbbu Tuuba sëñ Ibra Joor di ko yow de yaay sunu kilifa ndax sunu sëriñ moo la yoroon muy Cheikhul Khadim boo ñu waxee danañ ko def nee na sëñ Ibra Joor daal di koy xamal di ko itam sa waajur wu tedd wa de mooy daa bëgg su faatoo ñu denc ko fii ndax suuf si mu daan jaamoo yàlla moo koy seere bu ëllëg yawmal xiyaama am ni boo kon suul leen kon kooku dafay wane ni pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi ak yaakaar gi mu yaakaaroon boroomam ak jaam gi mu daan jaamoo yàlla lu wér la looloo tax mu am fit wu toll ni barab bii ma doon jaamoo yàlla moo may seere bu ëllëg yawmal xiyaama di waajur sëriñ Alioune Khawass mi nga xamante ni moom la ñu taxawalal bis bi sëriñ Bayti itam dañu xamal ni ci biir loolu kaddu yi ñu koy yëkkatil ñun kaddu ay cant lay doon ak kaddu yi dalal mbooloo mi nga xamante ni teew nañ fi muy mel ni mbokk yi askanu Darmanko yépp sëriñ Bayti nee na mi ngi leen di sant ci seen teewaay ci bis bi di leen dalal di leen wax ahlan wa sahlan di wax itam ba tey ni mi ngi sant itam di dalal dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom la nekkal ndax ñoom it kenn werantewul ni wala kenn sikk sàkkawul ni itam ba ñu tàmbalee yëf yi ba tey ñi ngi ko ànd ak moom ak
daayira yi nga xamante ni itam ñëw nañ fi ñoom ñëpp Serigne Beyti Amar nee na mi ngi leen di dalal te di leen nuyu yéen ñëpp di xamal leen itam ni taalibe yi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi aju ci askan wi itam mu ngi leen di sant ñu leen di dalal tamit ci bis bi nga xamante ni bis bu màgg la bis bu tedd la ci biir loolu mu ngi sant itam mboolem autorité administrative yi nga xamante ni am nañ ay taxawaay ci bis bi ñi ci am yéene teew ak ñi ci bëggoon a teew yépp mu ngi leen di sant di leen gërëm di xam leen itam macha allah bis bi xel gën na cee dal ndax buñ dee wooteel jàmbaar ju toll ni Serigne Alioune Khawass mu mel ni njabootuk Cheikhul Khadim gi teew nañ fi Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Ahad teew na fi Serigne Murtada Fallilou Mbacké yabal na fi Serigne Abo Mbacké moom Serigne Abdoul Karim ba tey njabootuk Darmanko gi Serigne Baara Amar di xalifab Serigne Paate Amar ak njaboot gi yépp teew nañu fi Serigne Mamma Amar di xalifab Alxaaji Serigne May Amar moom it teew na fi ak njabootuk Cheikh Ibrahima Dior gi Serigne Omar Amar moom Serigne Bassirou Ndiande itam teew na fi ak njabootuk Serigne Bassirou Ndiande gépp Serigne Khadim Amar moom Serigne Ibdou Amar teew na fi ànd ak njabootuk Serigne Ndongo Dior gépp ñu mën cee wax tamit ni ànd na ak njaboot Aliou Amar Serigne Abdoul Khader Amar Serigne Jili ak Serigne Garas teew nañ fi ànd ak njaboot yëpp Alaaji Mamoun Amar itam teew na fi teewal fi njabootu Mame Ndaago Amar gépp ba tey loolu yëpp di dellu te njaar rek di fettali bokk ci njabootu Jibril Touré teew nañ fi ci jiitu Serigne Modou Touré ak i doomam Serigne Abdoul Ahad Amar teew na fi teewal fi waa Naameen gépp kon mu mel ni askan wi yëpp teew nañ fi Serigne bi daal mi ngi leen di dalal tey sant mbokk yëpp di sant ñëpp Serigne Bassirou kon dañ doon yamale foofu kàddu yi rek ba keroog yeneen délégation yi di mën a ñëw ñu mën leen a jàllale wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an shaykhina wa habibina wa xaa'idina ila rabbina mawlana abdillahi wa xadimi rasulihi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sant Cheikhul Xadim ñoo ngi ñaanal a Cheikh Mouhamadunil Muntaxa al xalifatul aam li tariqa al muridiya suñu boroom subhanahu wa taala bàyyi ko fi te dolli ko ak wér ñoo ngi nuyu mbokki yëpp képp ku fi teew wala muy dégg suñu kaddu ñi ngi lay nuyu di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yi suñu kilifa yu baax yi nga xam ni ñi ngi ci jataay bi nga xam ni su ma ci tuddee sama waajur Serigne Baara Amar di xalifa Serigne Paate Joor Amar tudd ci sama nijaay Serigne Khadim Amar bu Serigne Ibnu Amar
tudd ci sama nijaay Serigne Mama Amar di xalifa alxaaji Serigne May Amar waaye tudd ci sama nijaay sama professeur koo xam ni jàng naa ci moom lu bëree bari li ñuy wax al adabul arabi ci moom laa ko njëkke jànge li ñuy wax al balaaga wa ulum waha ci moom laa ko njëkke jànge muy Serigne Omar Amar mel na ni su ma tuddee ñooñu rek ñu yóbbaale ñëpp waaye damay beral ab nuyoo ak ziar akuk cant sama nijaay Serigne Beyti Amar ibnu Serigne Aliyin Xawaas Amar di ko ñaanal suñu borom kattanal ko bàyyi ko fi dolli ko wér ndax bis bi mu woote dafa nekk bis boo xam ne ñun ñëpp la war njaboot gi yëpp la war kenn ku nekk ci ñun am nga war teefu woote bis ngir ñaanal ci suñu maam ju baax jooju Serigne Aliou Xawaas du mbokk gi rek moo tax ma wax loolu du mbokk gi ñu bokk ak moom rek waaye moom suñu borom dafa dogaloon ci dogalam yi mu nekkoon jëmm joo xam ni jëmm ju amoon ab taxawaay la ci askan wi xëy na fekke wuñ ci moom lu bari waaye mag ñi niñ ñu ko nettalee ak niñ ci waxtaane loola du tegtale lenn lu dul jëmm la woon joo xam ni jëmm ju amoon ab taxawaay la mën naa wax ni kenn lu dëgër la woon ci biir askan wi ci di jokk mbokk gi waaye di dimbali képp koo xam ni aaja woon na ko waaye di rafetal waaye loolu yéemewul ci moom ñoo koy njëkkante di ko wax ni dama bëgg nga duppe ma sa doom ji loolu nag man ab cartésien la waaye mën naa koo gëm ndax bi muy tuddee njabootam googu tur yim leen tuddee damay wax ni jamono jam ko doon def bu fekkee amoon na ñu ko xam fii ci réew mi lu néew lay nekk ndax tur yim leen tuddee doon nga géeju lool ci tasawuf ba suñ jamono ji ñu toll sax waxuma jamono jooja waaye suñ jamono ji ñu toll nga xam ni téere yi ñu ngi ne gàññ jumtuwaay yi joxe xam-xam mi ngi ne gàññ ñi ci xam tur yooyu ak nit ñooñu nga xam ne moom la leen tuddee ñu jafe la Serigne Aliou Athazali Abdou Salam Masis Muhyiddin Ibnu Arabi Abdul Wahab Shi'rani ak Cheikh Aliou Xawaas mii nga xam ni nitu yàlla ku màgg la woon doy na sëkk rek ñu wax ni moo nekkoon sëriñu Cheikh Abdul Wahab Shi'rani nga xam ni moom la ñu tuddee tarjumaanu tasawuf nga xam ni Cheikh Abdul Wahab Shi'rani bind na ab téere bu am solo ci moom ndax dañuy wax ni Serigne Aliou Xawaas moomu ñu tuddee Serigne Aliou Xawaas mi suñ borom dafa dogaloon mu nekk wali woo xam ni jàngul daawut bind waaye lim doon génne lépp xam-xam la ay njariñ la dongaam bii ñu wax Cheikh Abdul Wahab Shi'rani bindoon benn téere tudde woon ko durarul Xawaas ala fatawa Sayyidi Ali Xawaas kon jëmm jooju jëmm ju mata fàttaliku la jëmm ju mat di waxtaane la jëmm ju mat di ñaanal la suñ borom defal ko tawféex ba léegi ci ne bàyyil na ko fi ak njaboot gu baax moom Serigne Aliou Xawaas Amar njaboot gu sell njaboot goo xam ni koo jël ci ñoom rek naw ko ci bëgg diineem ak fonk sëriñ bi waaye ak nangoo fàggu lu lew loolu la jën xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa waxoon ni nit ki bu faatoo jëfam yépp day dog ida maata bnu aadam inqataa amaluhu illa min salaas. nit ki bu faatoo rek dafa mel ni mboolem source boo xam ni dafa doon jëlee lu baax aw yiw day dog yépp la ñu tëj ba mu des ñetti source rek muy sadaxa jaariya sarax boo xam ni da ko fay defoon ab teen bu mu bënnoon wala lu mel noonu loo xam nit ñaa ngi ciy jariñu ñu ciy jariñu mu koy fekk fa mu nekk. waaye ak doom joo xam ni doom ju baax la joo xam ni yar na ko ci diine yar ko ci ngor yar ko ci ak ragal yàlla mu bàyyi fa doom jooje di ko ñaanal. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu kilifa yu tedd ci jotaay bi yëpp di jiital ci nuyu bi Cheikh Mamadou Muntaqa ñaan suñu borom defal ko tawfeex ak sutura xewal mucc wala mu yéene liggéeyal Seexul Xadiim mu def ko na mu ko soobee. di nuyu kilifa yii yëpp toog fii ci suñu ginnaaw di suñuy sang di suñuy sëriñ ñoo ngi leen di nuyu bu baax den siyaara di siyaar itam sëriñ bii nga xam ne mooy sëriñ Bayti Amar mii fi dajale mbooloo mi ci bis bu mag bu rëy bii ci moom muy bis bii muy ñaanal way juróom wax di sëriñ Xawaas Alioune Amar muy bis boo xam ne bis du ko gën a rëy ci moom waaye itam li muy defal sëriñ bi itam dara du ko ci gën a ñor muy jàngal ko alxuraan ak xasida ñaanal ko suñu boroom dolli ko sutura xéewal njéggal fam nekk ci barsàqul muhammadiya. ñun nag suñuy kàddu du ci bari waaye dañuy seere tuuti rek ci suñ digg ak sëriñ bi muy sëriñ Bayti ak mboole njaboot gi mbokkal day xawaas yépp te dana mat ci moom seere nag buñ tënkoo ci li ñu alxuraan rek waxoon suñ ko rombut danañ ko mën a seere ndax alxuraan moo ñu waxoon ne bu ngeen di wax ci nit ki da ngeen wax la ngeen xam ca moom. suñ tënkoo foofu rek li ñuy wax ci sëriñ bi du bari waaye dara du ko dindi itam muy sëriñ bi day ku baax la ku bëgg lu baax la itam ku ko mën a jooxe la ku ko mën a taxawe la ci waxtu wu nekk ci jëf ak ci wax jëmale ko itam ci ñi di ay dëkkam. li indi dëkk yi nag mooy indi bokk rek ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum foofe rek la ñuy tàmbalee loola day mat sëkk ba ci diggam ak ay dëkkandoom ñun ñii dëkk ak moom day sant nañ ko bu baax ndax taxawaayam ci noonu lu mat a wax ci lu baax wax nañu ko lu mat a jëflanteeg ñun ci lu baax ñu ngi koy jëflanteeg noonu tiituñu sëriñ bi da ci dara manqué wuñu sëriñ bi itam ci dara ndax ni mu war a taxawee rek lay taxawee suñu digg ak moom te it bu ñu xoolee aw doxinam des na ko naw lool waxuñu nag ngir lu ko neex dañuy wax li ñu xam ndax ci li war a nekk rek la nekk ku baax la ku am imaan la ku ragal yàlla la ku jaamu yàlla la loolu xam nañ ko ci moom ba bàyyi ko xel bu baax a baax di ko roy mu mat sëkk nag lim doon ci taxawaay ci suñu digg ak moom ci rafetal na ko te suñ tubaab dane bu leen dëñ mukk di rafetal moom nag sëñ bi taxawee na noonu kon yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokki deretam noo ngi leen koy seeree ñun ñii di ay mbokki dëkkandoo sant nañ sëñ bi gërëm nañ ko sëñ bi yiir nañu sëñ bi tam mi ngi ñuy gindi te yàlla rek a tax te téere ba dane ku jëf-jëf ju baax ngay góor ngay jigéen da nga jot ci añ ba kon nag ñoo ngi leen koy seereel yéen ñi di bokkam xam na daal li ko war ci lu baax rek la nekk ak ñun moom itam la ñuy digal saa su nekk moom la ñu ànd ak moom waxtu wu nekk itam loolu lay jëf ñi di ko gis kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba mi nu boole yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla wéral ko yal na yàlla guddalu fanam ñaan gii nga xam ne moom lay defal way juróom
lu mu ci def yàlla na ko yàlla gërëm ndax ñi nga xam ne ña nga ca barsàq day lii rek lañ soxla ku leen ñaanal te ku yendu fii wala nga xam dara xam ne nii mu ko taxawee ni la cëslaay lii du dara lu alquran te wa izaa quri'a alquran fastami'u kon nag sëñ bi noo ngi lay ñaanal noo ngi sàkku ceew ñaan ci kanam si kilifa yi li nga yéene liggéeyal sa maam yéene ko liggéeyal sëñ Tuubaa yal na ko yàlla dogal te gërëm ko ak Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf noo ngi leen di sant ci turu waa koñ bi yëpp ci turu dëkkandoo yëpp nii sëñ bi nekk ak ñun daal mooy nii nu ko waxee kon nag sëñ yàlla na yàgg ci sunu kanam yàgg jëf ñu yàgg ko ànd ak moom barke Xaadimu Rasuul ñoo ngi leen di jégalu bu baax na kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ngir li ñu wax ci lu baax tam jàlloon mën nañ ak cant la waaye mu répété wu waaye itam cant day warteef ndax man la yaskuru naas la yaskurullah ku sant mbindeef yàlla yi amaana suñu borom bi teew sa cant ngir suñu borom joxante ak yow lu dul def la wutul anta média boo xay moo sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala moo tax sama nijaay sëriñ Baytu ibnu sëriñ Aliou Xawaas radiyallahu taala anhu xolam fees dell ci mbégte ci sant gu muy sant borom bi nga xam ne moo ko bind muy suñu borom tabaraka wa taala waaye itam dimbali ko waajal ko ba feeñal ko muy doomi jullit muy sant yàlla mi nga xam ne moo ko defal loolu lé muy sant yàlla suñu borom mi nga xam ne itam moo ko permettre ba mën a dox digganteem ay bokki boppam waaye itam dox xëñ ni ko Seexul Xadiim ba kam mooy kan ba mën a jëflante ak moom ba jëmboor suñu tubaab gépp mu am lante ak ñoom mu ngi koy sant yàlla nee na mbégteem ak sant yàlla am lu ngi ko fàttali mooy lan li yàlla suñu borom waxoon Seydina Muhammad di ko fàttali naan ko wajadaka daalan fa hada wa wajadaka a'ilan fa aghnaa fa amal rima fa la taqharu amal zaa'ila fa la tanhar nee na moom àddunaam duutu ko gis ci lu jar muy dox digganteem ak bokkam yi ndax mu leen jot ak fant leen cant ak ngër gi mu amal bokk yi làmmiñam mënu ko tudd waaye ca xoom la ko rënk ba yemal xiyaam mu seere ko buuru aji des ji ndax di ngeen ko fekkoon lool njëkk koo man lool mu ngi dolli kàttan lool yéen ñëpp ngeen nawloo wàcc seen daraja jël li si doon dogal seen diggante ak moom ngeen jokk ko muy magam yi toog fii ak nijaayam bu njëkkee sëriñ Baara ibnu sëriñ Paate Amar rek man ngaa yóbbaale bokk yëpp ndax ñëpp fi teew te kenn ku ci nekk yaakaar naa meew bayti ak yaram ak tegginam ak wormaam ak bëgg-bëgg bokk yi moo tax ñii wàcc seen daraja nawloo moom lu mu nañu ne ca lu mu nekkul ci kon sëriñ bi da ngaa baax say bokk waaye yaakaar naa sa melo moo la permettre tax nga am say bokk sëriñ Tuubaa bi nga xam ne itam yaa ngi koy sant di ko jaare ci sëñ Moustapha Abdoul Ahad kooku doxu ci ay caaxaan du waxantu du jëfantu comme am lanteel am na ci yaakaar naa am na àndal sa bi xam-xamu doomu aadama am na xàmmee kon yaa ngi koy sant waaye amaana mooy itam mi ngi lay sant ngir ñi may yoon leen soxla muy tënku ci ak njub waaye itam tënku ci xam la yàlla te nekk sa kem kàttan dëkkandoo yi firnde ko léegi ndax ku ne xam na ci dëkkandoo aljaaro xam la daar ma salo jibril seni biir jaar kon dëkkandoo ak ñi ameel mbokki dëkkandoom su doxoon seen diggante yéen ñaar dana ñaawoo ñaaw koo xaay du la jàppale ba du la sunee sa bis bi kon yaa ngi leen di sant waaye ñëpp ñu ngi lay sant ba tax na jaay mamma sëriñ Bayti nee na mi ngi sant mbooleem comme bokkal gàdd gi di jox ñëpp loxo di rafetlu suñu borom li mu dogal si diggante yéen ak moom muy bokk di leen ko rafet lool seet lool sell lool mu judd ci waaye juróom nàmp na ko ci mu ko jéem a xëy ko di ko jéem a dox sa diggante ak moom lépp lu ci manqué ci moom la waaye du ci yéen waaye nag muy joxe loxo bokk yëpp di baalu ñëpp ak képp ku teew fii am nga ak nga amoon yéene teew sëriñ mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di la ñaan yu nga xam ne moom lay xaar ci diggante nit ak way juróom yi woowe yàlla nga ko bokk ak moom ndax kat sëñ mu defax léegi isa maata ibnu adama ina xata amalahu illa bi salaasin kon li ëpp ci doolo mooy bénéfice gën a riche mooy doom ju baax ju sàkkul way juróom ak ñaan te yoo xam na ne fa nga nekk ñaan gi itam mënul asaar ngir da nga ko dëppaleeg bëgg ko sëriñ Xawaas ndax dama wàcc léegi doon siyaarante ak sa xalifa Baye Serigne Moustapha ibnu Serigne Aliou Xawaas man ak Serigne Mamma mu ñuy bijjanti ñu bëccëg escalier yi muy seede sa digganteeg moom rafet gu mu rafet ak sell gu mu sell ak wàccuwaay yu nga ko jox amaana moom tollul foofa nee na ba tey jii fajar te fa ko jëlee fajar yaa ko jëkk a fëgg ngir lan saafonteeg moom addi yàlla ko yee salaat ndigal li nga jël ci moom bëgg koo ñaan sa waajur woote ci nga xam nga ci ndigal kon loolu yaakaar naa koy doxee ak say bokk mu ñu la ëmbal dara
ngir li ngay def ci àdduna mooy lan tabe ci daraja mooy nangu kilifteen joxe sa wërsëg joxe sa maxaama joxe sa lépp ngir yàlla ak jëmi sëñ Tuubaa kon tonto Béyti bis bu jëmm la lu baax du hasard kenn ku ne la ngay jaay ca ngay tonawu ak mbaax ngay jaay ak dox bokk kon faw ci nga mën a bénéficié wu yàlla nga muurloo li nga ci am ci aw yiw ak say rak ak sa bokk yi bokk ak yëpp te yàlla sama borom dooli góor ga yërmande tàbbal ko àjjana firdawsi bi baraka sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaddu yi du mën a gudd ngir cant mënut a passé cant ngërëm mënut a passé gërëm na ñëpp ngi sant ñëpp di baalu ñëpp ak coono ngeen toog aussi fii waaye nag coono yi bokkee xam na ne aw yiw la te bis la boo xaay ñu ci xaaru ak njëggal te ku xëy da nga xëy ci dara te mun ñu xëy ci lu bénéfice lii bu ñu suñu borom payee ndax lan kullu naasi yaxduuna fa baa'iha nafsa fa mu'tiqa aw mubiquha ku xëy da nga xëy ci dara kon ndok te mun xëy ci bis koo xam ne yaakaar ci ak njëggal ci moom te jikkoom yëpp nekk alxuraan jëfam yëpp nekkoon lu baax ak dimbalante ak jàppalante ñu ngi xaar ci moom ngërëmal yàlla yàlla na ko sàmm dolli ay ngërëm ak mboolem ku bokk ci la ak ci bàyyi ci la jiitu sa borom sàmm ñi si kaw suuf te ni yàq ko fekk yàgg koo ñaanal wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou sëriñ Xaadim nag ñun mooy sunu buntu ci kër sëriñ Souhaïbou kon bu ñu sëñ Béyti yónniwaatee ay cant ci moom xam naa danañ ci lottu waaye yaakaar naa ku ko xam te yaakaar naa ñu bari ci mbokk yi dinañ ko xam ñu bari ci mbokki talib yi dinañ ko xam ab taxawaayam ak yitteem ak ni mu fonke doomu aadama sànq rek maa ngi ci wax ak sama xarit sama mag sama wëllëre sëriñ Ali Amar mi nga xam ne sëñ Béyti mi nijaayam la nga xam ne bokk nañ benn école bu ñu doon jàngalee muy ku baax koo xam ne moom rek bu ñu waxoon ne sëtu sëñ Aliou Xawaas la doy na sëkk ñu xam daraje sëñ Aliou Xawaas ak maqaam ak melokaanam ngir li ñuy wax al irqu dassaas sànq dafa dañu nuyoo man dañuy waxtaan ba ne ma sëñ Béyti sama nijaay la ma ne ko xamuñu ko ndax ñun daaw ñun la fa sëñ bi yebaloon ñu ñëw taxaw bis bi ren nit mu yebalaat ñu mu di ma seedal ay kaddu ci sëñ bi di ma wax ne ma bàjjanam bi mu wàcceeb liggéey bi ñu koy taxaw sëriñ bi ma duggal boppam ci biir bàmmeel bi bind fa lañ fa war a bind lépp mboolem li sëñ Souhaïbou bu wax ne kuñ ko booleel suñu borom jéggal ko sëriñ bi moo ko defal boppam ci biir bàmmeel ba noppi nangul ko boppam taxawul ko boppam ci fànn yëpp loolu ab taxawaay la waaye loolu nag kóllëre gu yàgg ak jàppin woo xam ne naar yii di naari darmanko yi jàpp nañ ko te jàpp ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mi way juróom jàpp ko itam kër sëriñ Souhaïbou gépp loolu war a taxawaay bi donte ab taxawaayam lu matale la waaye ñoom dañ cee gën a ràññi ko kon sëñ Béyti mi ngi jot li kaddu cant xam naa mboolem waa daayira bi ñu dégg ko noonu xam ne sëñ Béyti mi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax te di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal te gën a yokk gu wéram ba mu àggale yéenam ci liggéey Cheikh Khadim yaakaar naa ne bari na ñoo xam ne sax xëy na daañ dégg turam surtout wàllu soxna yeeg mel noonu dañ dégg turam nii rek te duñu xam sax dëgg-dëgg mbiram ni mu demee waaye dana am lu ñu xam ci moom sëñ Béyti yow it ñu ngi lay jot li kaddu cant ci turu sëriñ bi ndax liggéey bu mel nii sëñ bi sant Jaxumpa li mu doon waxtaane ku waliyu yàlla wu mel noonu buñ ko dee defal dara ku la ci woo ne la ñëwal jàpp ci dara kooku day mel ne bu ca fay waroon yaa ko war a fay ndax liggéey loo na la liggéey boo xam ne ngërëmul yàlla mën na cee juddoo loo xam ne laa soxta ba'dahu kon nag bu loolu amee nga sàkku ci ñun ñu ñëw taxawul la ko ak ñi nga xam ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ni mu baree ñi nga xam ci ay wël rek ñëpp niñ baree loolu ak xaas la joo xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko jagleel rek kon ñu ngi la ci sant bu baax yow di la gërëm di ñaan suñu borom gën dafee bàyyi ba nga àggale sa yéene yëpp ci barke Seexul Xadiim ndax buñ gisee bis bi ni mu mel rek ak te gisoon nañ ko daaw itam ak yi ko jiitu dañuy xam ne sa taxawaay li ñuy wax ci Sëñ Aliou Xawaas mi nga xam ne mooy sa waajur taxawaay bi mu amoon ci mbokk ak nam ca doon doxee yaa ngi dox ci tànkam kon yaa ngi dox ci tànkam loolu moo tax boo wootee mbokk yëpp maa sa fekk si la loolu nag yàlla na gën a sax te gën a yàgg ci barke Seexul Xadiim te nga ànd ko sa kilifa yëpp maa ngi jéggulu xam naa kaddu gi day xaw dis ci man rawatina ci kanam kilifa yi moo tax ñu gàttal ko noonu rek waaye sëñ bi daal moom mooy sëñ Béyti mu xolam sedd na guy ndax moo ko bëggoon a waxal boppam waaye dafa wax ne xolam ni mu sedd ci sëñ bi mu doo ko man naa ko waxal waaye man miñ ko santaat it xam naa dafa disaat ci man waaye lu ci dëng rek ñoo xam ne ci man la ñu ngi jégglu sëñ Bachir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu كانوا عبادا بالطاعات لربهم
وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewooti ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko àqam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71.